السلام عليكم ورحمة الله اللهم أحله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام رب وربك الله mbokk yi képp kuy déglu xibaar ci Gàmbi war ngaa yëg musiba wi ñuy werante fan yi muy mbiru góor jigéen defoon naa ci waxtaan nag waaye mu amoon suma benn taalibe bu ma téléphoné bërki démb ne ma Serigne Njalax bëggoon naa nga def special programme about sexual disorder and gender issues ma ne ko loolu lu may sawar a waxtaanee la ndax affaire sexe ak diine ji lu mu ci wax nit ñi lu ñu war a xam la góor jigéen yàgg na ci àdduna bi waaye léegi la gën a xam doole te bëri façon ndax fañ am ay communauté di doxal movement LGBT QIA bu yàggee ñu yokk ci XYZ mu mat sëkk lettre yëpp jeexal nañ ko bu ci njëkk muy L mooy lesbienne maanaam ñaari jigéen ñu nobante di lëkkaloo G bi mooy gay góor yi nga xam ne góor a leen saf ñu lënkante di def seen yu salte B bi ñu ne mooy bisexual ñoom nag xamuñ liñ bëgg ñu ne man de yëpp laa emale bu ma ci am baax na góor ak jigéen yëpp a nee T bi mooy transgender ñi yàlla bind ba pare ñu ne bëgguñ fañ koy soppi ndax yàlla fa juum ñett yi ci des moom luñ ci yokk la queer intersex ak asexual queer mu ne man I don't like to label myself but I know for sure I'm not straight intersex moo ñi yàlla nattu ñu juddoo yenn condition yi lu demee ni bagaasu góor ak jigéen ci benn suuf xàngale naan ko ambiguous genitalia muy loo xam ne ci ndimbalu yàlla yàgg nañ di ko faj ndax feebar la rek waaye léegi ku ci juddu ñu ne biological variation la it's very natural we need to support and love them for who they are bu demee ba mag na nga laaj ko ndax góor la am jigéen mu ne la man kay ci diggante bi laa nekka masha Allah ñaar yëpp laa amee bu ma ci neex use asexual nag moom wartoon a bokk ci groupe bi ñoom ñooy ñi nga xam ne amuñ yëg-yëg yi war a lëkkaloo wala bu la neexee nga ne absence of interest in sexual activities muy loo xam ne xel nangu na ko bu fekkee ne amuloo benn orientation disorder te mooy looxut la yàlla nga ñàkk sëy moo gën ndax boo sëy ak nit dafa am lu yaramam di laaj te doo ko mën a jox problème bi kay mooy LGBT bugg a jël seen jëf yu salte yooyu normalise ko ci àdduna bi diine ji moom du mas a soppeeku ni mu xaraamee woon démb rek la xaraamee tey doomu aadama dundam dafa am purpose te am na bàkkaat yoo xam ne bu la ko seytaane mooñaalee dafay mel ni charia daf la rey comme que àdduna bi léegi daanaka benn nguur toppatu charia dëkk yi desee dignité tuuti ñu ne dinañ bàyyi góor jigéen yi dund ci sekkere duñ leen seppi ñeen ne loolu tamit doyut foog ñu document ko rek boole ko ci luwaa réew mi bu ko defee gaay man di sëy di def seen yu ñaaw mbir moo xam ne rab yi sax xam nañ fi ñuy teg seen awra yi yàlla bu taxaw di support loolu mbaa mu yëg ci xolam ne xaayut sax war naa seetaat boppam yéen ndongo yi ne ci dëkk bi na di njaaloo suba ngoon ba pare di jaay réy la mais naan ay amoo tustas laa laa waxal nii comme góor jigéen non duñ ko fi nangu ma ñaaka suma di jaay pin li ngeen di def soreexuñ xanaa daf ko gën a salte kay waaye benn banqaas bi la rek bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu allahumma inni asaluka al-afwa wal afiya fi dunya wal axira jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah Yeah. Give this video 2,000 likes and I will drop another one in few days.